tey nag dañoo ñëw pour ñu aborder benn situation bu doy waar gu xew fële sa Louga nag dafa am benn phénomène boo xamante ne ñoo ngi koy faral di gis lu bëri muy nekk ci biir réseaux sociaux yi mu di Fosco yi organiser te ñi ciy gis ay élèves di ci def yu doy waar comme lu mel ni moo tax kii di inspecteur de l'éducation kii di Cheikh Bamba Seck jël benn dogal bi nag moo di interdire lépp loo xamante ne moo di simba ak sabar ci biir école yi à travers benn note de service kii di Cheikh Bamba Seck nee na lépp luy sabar ak li simba dañ koy interdire teg ci administration yi gérer école bi dañoo war a vérifier chorégraphie yi xale yi di fecc ci biir école yi mu doon loo xamante ne dafa décent te aussi dañoo war a veiller pour que tout comportement boo xamante ne dañ ko juger malsain ñu jëlee ko fa mbir mi nag moo ngi nii te benn côté mën nañu wax ne autorité yi yéex nañ say jug certes nag lii di sabar ak simba dafa nekk tradition pour ñu waaye cependant warul nekk benn excuse pour ñu ciy gis yenn xeetu ñaawtee fi nag mbir bi nag mu ngi nii ñoom leen di laaj seen xalaat parce que dafa nekk sujet boo xamante ne interpellé nañ ñëpp bu leen fàttee abonné wu ngeen partagé vidéo bi mu ngeen tamit ngeen dem seetaani suñu yeneen vidéo sur ce ñoo ngi waxante ba beneen sur 2K Dakar